dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. diggante Sénégal ak Turquie lum dëgëroon yokk na lum rattaxoon yokk na Le Soleil nii la xëyee ne relation au beau fixe yéenekaay bi ne li ko waral mooy visite officielle di tukki gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amal ci Ankara te mu jeexee ci xaatim ak ñeenti déggoo di accord de partenariat ak it conseil stratégique de haut niveau gañ taxawal. yéenekaay bi ne bokk na ci li ñaari réew yi bëgg a def it yokk seen volume échange commerciaux maanaam jëflante gi ci wàllu njënd ak njaay. yéenekaay bi ne bëgg nañu ko yóbbu ci 1 milliard de dollars. Turquie yéenekaay bi ne noppi na ngir contribuer maanaam dugal loxoom ci Sénégal vision 2050. yéenekaay bi ne Turquie bëgg na caa jàpp ci wàllu infrastructure digitalisation ak développement durable. waxtu woowa ci Sénégal laas ne coow laa ngi ne kurru ci projet GT ak tànn gi ñu tànn Senhydro. yéenekaay bi ne Birahim Seck coordonnateur forum civil moo ca tongal Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'hydraulique ne mbir mi opération de camouflage de procédure lay nuru. ministère de l'hydraulique tontu ne li waral ñu tànn Senhydro ñi ngi ko teg ci expertise waaye teguñu ko ci ay raccourci mbaa gré à gré imaginaire. l'info ne moom kay passe d'arme dëgg moo am diggante ministère de l'hydraulique ak Birahim Seck coordonnateur forum civil. Birahim Seck yéenekaay bi ne doonte ministère de l'hydraulique indi nay leeral waaye taxut mu bàyyi. nee na Cheikh Tidiane Dièye nanu génd ci ne mu tànnee Senhydro mooma ndax du gré à gré it la fa defaat na mu ko defee woon ca ONAS. point actu ne moom kay dossier à polémique dëgg nekk nii. Birahim Seck moo tongal ca boobale projet Cheikh Tidiane Dièye ne ko gré à gré la am appel d'offre lii dong la ñu bëgg a xam ci marché GTE beeg noo tànnee Senhydro. Birahim Seck teg ci ne Cheikh Tidiane Dièye bu appel d'offre amee publier ko rek ñu avancé moo gën coow lu bari li. Cheikh Tidiane Dièye ne ko coow lii ngay coow nag discussion d'épicier la amul genn njariñ. teg ci na duñu lancé projet bu toll ni amee nii solo ak ni nu ko tëggee ba noppi bëgg a tontu ciy détail. ñu fekkati boobale werante ci réew mi quotidien fekkati fa it njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak tukkeem nga ca Ankara. yéenekaay bi ne ba mu demee ca Turquie googa moom président de la République moo fa nekkoon avocat wu secteur privé bu Sénégal jàpp ne dañ leen a war a gën a taxaw gën leen a itam wane gën leen a dooleel 24 heures ne bu weesoo loola it njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fësal nay priorité am ca forum des affaires ba amoon ca Turquie. journal booba jóge Turquie tegoog ñun ci yoonu Sédhiou ak Ziguinchor gis fa Ousmane Sonko nib champion olympique mobilisation. yéenekaay bi ne la mu fa dajale ci mbooloo moom jiital Pastef jéggi na dayo daanaka amul kenn ku dajale mbooloo mu ni toll. Sonko mooma Direct News daa gis ne mook Amadou Ba fi mu ne xeex bi dëgg seen diggante la dualité la booba lépp yéenekaay gis ne nag ña ca des di libéraux yaak jeune loo ya ñoom ña nga ca gannaaw jege wuñu leen sax. Le Quotidien ne ñaar ñooña di Sonko ak Diomaye débat à distance lañuy amal. journal bi ne njiital jàmm ak njariñ ak Pastef ña nga ca campagne waaye ña ngay jokkalante kàddu fa ñu ne. Amadou Ba yéenekaay bi ne la mu mujjee wax Ousmane Sonko mooy débat ba nga ma woo nanu ko soppi def ko travaux pratiques maanaam débat de proximité daje ci département bu ne waxtaanee jafe-jafe ya waxtaanee saafara ya ma won la yoon wi ngay jaar. journalu Madiambal Diagne bi ne Ousmane Sonko tontu na ne Amadou Ba bu ko bëggee mën nañu ko organiser. source ne Amadou Ba kay fi mu ne mooy song Amadou Ba offensive le journal ba wax ci xëtam gu njëkk ne tontu na Ousmane Sonko ancien élève am bi ko doon woo ci débat public ne ko nanu ko def débat pratique. Amadou Ba ne lii lépp rek dara waralu ko lu dul Ousmane Sonko daf maa nam ma jàkkaarloog man nam ma it waxtaan ak man. ñu des ak Sonko mooma yor bi ne gannaaw ba mu tojee Saalum toj na bët Saalumu Sénégal yéenekaay bi ne Ziguinchor ak la ko wër fu Ousmane Sonko jaar mbooloo mu takkoo déferlante humaine lay diri yóbbaale. ca Walf Quotidien jamono jooja sàmm sa kàddu naan Diomaye ak Sonko fi ñu nar a yóbbu Sénégal baaxut ña ngay joxoñ bor ba di joxoñ it subvention yi ñu yaakaar ne léegi tey ñu dindi ko ak recette fiscale ak douanière yi wàññeeku. sàmm sa kàddu ca boobaleb yéenekaay joxoñ baaraam tuuma ci ni ñu yoree réew mi ci juróom-ñaari weer yi léese ko ne moom kay keteme la sàmm sa kàddu yekk Diomaye ak Sonko ne bor bi ci juróom-ñaari weer yi ñu fi def toll na ci junni ak téeméeri milliards noona nuy lebee nag ñu ne dana tax Sénégal dootut sax àttanati borom Sénégal mooma it ñu ne war naa fay juróom-ñetti junni ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci milliards diggante 2025 ak 2027. Barthélémy Diaz ak ñamu àndal teg ci ne subvention yi ci wàllu électricité hydrocarbure léegi tey ñu dindi ko loola nar a yóbbu askan wi ci njëgu dundu gu yokk waaye fii ak booba yéenekaay boobaa ñuy yeggee xibaar bu war a neex ci secteur BTP muy njeextalu suspension di dakkal gi Descos dakkaloon lépp luy tabax ci yenn gox-goxaat yi dogal bu premier ministre jëloon ñetti weer yi nu weesu. yéenekaay bi ne loola nag juróon na jafe-jafe njàqare gu rëy ci cimentier yi géomètre yi maçon yeeg carreleur yeeg peintre yi yéenekaay bi ndax ñoom ñépp la seen liggéey taxawoon. Sud Quotidien moom dafa taxaw seetlu ci campagne électorale bi ñeel élection législative yi nu jëm yéenekaay bi ne gannaaw benn ayu bés bu jàll des na fukki fan ak juróom yoo xam ne ñiy dagaan baatu askan wi daanu ca jéem a convaincre. journal bi ne ayu bés bi njëkk ci campagne bi ne gaayaa ngi diggante caravane ak tournée ku ci ne di fësal sa programme jéem a xoolit nooy gën a jege askan wi ca moomale
mbir nag enquête daa gis ne jigéen ñi am nañ ci taxawaay bu mucc ayib journal bi fësal ci ñenn ci xëtam gu njëkk bokk ci Anta Babacar Ngom Maymuna Bousso Zahra Iyane Thiam Ndeye Saly Diop Dieng Aïssata Tall Sall ak Thérèse Faye Diouf Thérèse mooma Maymuna Bousso Anta Babacar Ngom ak Oulimata Baro yéene kaay bi ne seen engagement la ñu leen ràññee Rokhaya Camara Aïssata Tall Sall ak Ndeye Saly Diop Dieng yéene kaay bi ne ay ministre la ñu woon tey ñooy incarné expérience ak engagement social ñii ñëpp nag journal bi ne seen taxawaay ak seen jubluwaay bokk na ci gën a yëkkati baatu jigéen ci langue politique bi Bougane moom gannaaw fukki fan ak ñaar yu nu ko tëj ci kaso bi tribune ne yëkkati na kàddu ne baal na ñëpp waaye xeex bi dafay wéy mu ne xeex ba jafe-jafe askan wi am saafara mooy li war a yëkkati ñëpp njiital gëm sa bopp teg ci sàkku ci état bu Sénégal mu xoolaat condition de détention yi maanaam anam yu ñu tëjee nit ña ca kaso ga ndax Bougane ne loola foo natt méttiwaay ba weesu na ko jàppante yu métti ya amoon ca Koungheul ca convoi wu Ousmane Sonko l'observateur ak ñu yeggee njeexital ya te mooy commissaire yu Koungheul ak yu Kaffrine yi nu wàcce yéenekaay bi ne faute lourde la ñu leen di toppe ndax jàpp ne la ñu waroon a def ca mbir mooma defuñu ko taxawaay wan ca waroon a amit amuñu ko ca Youssou Ndour jamono jooja ca boobaleb yéenekaay bi ma ngay wax ci taxawaayam bi Diomaye ak Sonko ñëweeg léegi te mooy tekkaaral gi ñépp nemmeeku ci moom tournéem gu mujj gam amal ca Europe ak yeneen ma ngi koy waxtaanee ca boobaleb journal bu ñu yëgal itam ne ñaar fukki nit ak juróom faatu nañu téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñoo mucc ci ab gaal gu bawoo woon ñoo joor jëm bitim réew meerub Dionewar ca boobaleb journal di nettali départub gaal ga ak jigéen ñaak mineur ya ca ne woon Ousmane Sonko moom Sédhiou ga mu ne woon doon campagne source aané xamle na fa ne ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar détourné nañ ko ci programme de désenclavement boobaleb région yi yéenekaay bi ne Ousmane Sonko nag faram fàcce na nanu def ba luubal boobaleb xaalis te mooy ci ay commission fictive yi soxal étude d'impact environnemental bi nga xam ne waroon nanu koo def te defuñu ko ministère des sports moom def na tànneef ci njiital CNG gi point actu ne Malick Ngom la ñu tànn boobaleb journal it yëgal ñu ne tournoi UFOA U17 Sénégal qualifié na ca fekki Mali ca final foofa la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee altine incha allah. AGT News.